fii dañuy dégalante amuñu fi lenn luñ fi këlëng-këlëng lu fi rafetul rek nga ne lii rafet na lu fi rafet it amal ngor gërëm ne lii rafet na. thème bi ma yëkkati mooy place yi ñu bàyyeeg tubaab yi moom laa dugg see dara neexuma ci ba suñu koos gee yow tubaab bi dana amal benn njëriñ fii boo dee acte bi mooy sonn wala station bi boo dammee station bi wala acte bi am na nag ñoo xam ne damm nañ fi kenn xamalu leen man maa ngi nii man kenn demaluma sama loxo laa yëg ca kaw maay demal sama bopp de seul la ma ngi nii man duma bu ma dee daal nee naa leen paqueté leen ma paqueté bu nice wax ci man wax ju nice yóbbu ma njaareem wala bu fekkee mënu leen ko man am naay mbokk ngeen woo samay mbokk. thème bi nag mooy affaire ONCE bii dong la te du ONCE seul ONCE fa le reste constitution xaw ma nag Lanus xaw ma Linière xaw ma feneen ñetti lugaar yii xam naa ci tubaab yoo xam ne sénégalais ñoo leen jox place te nee nañ dañoo dem ndox ma ne yàlla nañ moo jóge ndox ma sol ndox yàlla buñ sol ndox yàlla bu leen ndox mi topp ba fii da nga ci dajeeg tubaab bu wow koŋ boo xam ne barki Sëriñ Tuubaa mu ñam fa ñamaat ñam fa ñetti weer yi weccet wu dëgër nga ñëw ne ko puusal moo la puusuma da nga indi policier te da nga ko wéete te kum ci doon maa ngi nii dama leen ko avisé ci janvier bi barki Sëriñ Tuubaa taxaw ma kuñ ci ne coppet sa place nga ne wool grand pâté kilo mboo bi nii ak du ma fa lalli loo am jëlal ñëwuma te it bu dee ci acte bi kenn du dem Bamba Jon yaa ngi may dégg ñi jël seeni place jox koy tubaab bu ñëwee ñàkku ci tubaab yi yéen kenn demul acto association kenn du dem bal mu régler problème beeg tubaab bi moom ak police lu mu am jël bu amee jàmm jël bu amee ay wéetoo ko yéen nekk la na ca borom tëdd ngay dem géej amoo noo def nga dem jël tubaab jël sa xarit wala sa gelub xarit mais yéen lan moo tax léegi boo amee problème doo woo tubaab yooyu dama bëgg bu ñu bee téléphone bi tey ngeen tontu ma yéen ñi fi dem bàyyi place yeeg tubaab ak jël ay employé ne da ngeen leen fee bàyyi bëgg leen a nandal suñu dil bi yéen lii ba kat 2014 laa wax gisu leen dara léegi xool leen dominicains yi ñu ngi nii suñu liggéey ñu ngi nii di lal tey rek laa ci mujjee compter 2 yu bees ak li ma jot a xam nii mais pourquoi seen lalu bopp seen lalu responsable Laye Baba Sarr fii muy lal ci gannaawam am na ñaari colombiano ña nga lal seen lal bu dëgër ca kalsa bi li ngeen di jaay la ñuy jaay yéen a leen di yóbbu léegi ban saas la nga ñaane sa mbokku sénégalais bi bu la yóbbante la salade doo ko jëndal bagage yow kel bii ngay jëndal bagage pour lan pour benn jàpp dëkk bi nga xam ne jàpp fi gën a yomb wàcc war a gën a yomb wàcc lan la ñu yénente càmm ngir yàlla ak yonent bi jëf ju ñaaw te nag ku ma ci xam place am tubaab lal fa fan yi man su ma ñëwee ñu ne diw moo doon lal fi moo ko jox kii barke sëñ Bamba ma ne sénégalais boo xëyee lalal fii barke Cheikhul Khadim man fee ma booy bi bàyyee su ma fekkee tubaab mu lal dootu ko dolli lenn li ñun ñooy yërëmante mënuñu bu ñu amee problème nañ dugg ci acte bi bu ñu amee problème nañ dugg ci association bi te yéen léegi bu ngeen wéetee di def maa tey ngeen di def dugal ngeen ci tubaab bañ saf ci sàpp ñi ngeen ci takkoon ak ñi ngeen ci amal doom saf nañ sàpp ci liggéey bi dara mun leen a génne ci suñu liggéey ku ne ci dëkk bi yow mënta am 10 000 pesos bu xëyee dina jaay léegi nga dugal ko ci dil bi bu xëyee dina am 15 000 pesos wala 25 000 pesos bénéfice koo kañ lay bàyyi léegi ñoo ngi nii dañoo tilim ñooñu gën a tilim gën ñooy nangu liggéey bi 9 heures ngay yeewu gis leen ñu taxaw pointé nand fu ñuy denc bagage nand fi ñuy jëndee nand péruwaana bi nand mais yow jàpp ko rey ko sax ne ko maa lay jëndal bagage li ngay jëndee 1300 ne ko non 1700 lay jar rendi ko mais léegi da ngeen dem ba nandal leen léegi ñoom fajar la ñuy jëkk yor 500000 1 million CFA taxaw ci arrêt bi jël car bi jiitu la salade rang 4 heures du matin ñu ubbi ñu jënd li baax sëñ bi ñunu neen la mbuus mi su ma koy wax pour yéen la billaahi wallaahi taalaay naar sant di tas tey nañ kalaate tey am na ñoo xam ne tey bu ñu kalaatee sombi la ñuy reeree seen ngor xanaa ñu dem ci restaurant yi ñaan des sëñ bi nañ yéenante jàmm mais da ngay gis ku lal fii xam ne fii sab xarita fii lal nga koy eñaane demal ci gannaaw wool booy yi rak ñëwal nii sama waaj day dem géej fii nga ne daa nëbbu mu ñëw jël fa wërsëgam waaye doo ko yéene soo wax nga ne noo ay mayo la yor ay cumba la yor yow da ngaa moom dëkk bi yow dëkk bi ñaari borom cumba mën nañoo dend kenn ku ne jël wërsëgam firaay yi may dem bare la ñaata jaaykatu ji na fa ne léeg-léeg nii la ñuy jàkkaarloog borom place yi nga xam ne fii xoo ay 8 mètres ñoo xam ne dañoo abonné ay yées ñun ñu doon ay pëndal maan bu ñu ñëwee lal jàkkaarloo ku ne jël wërsëgam nit moom da nga koy teg ci wërsëg man ñaata yoon la ma jaaykatu ji nii seq est-ce que jooy naa wala dara
samay vëpp laay maye léegi damay jaay ba mu leer ma ne maa ngi doxal ñi yëkkati wu ñu ma ne nii sama sër bu weex làq ne client yi mi-temps wërsëg a yamul mi-temps bu client yi ñëwee ne ma jën man laajoon man la ma nga fee te man qualité bi ma yor xam naa ne kenn du ko yor ñoom qualité la salade lañ yor fii ci vidéo wala man Devil laay liggéeyal ba jin serré flores Devil bu ma duggul Devil dem naa ci daam dañu xam ne dëgg yénente jàmm bu ngeen di dem géej léegi place yi jël leen ko jox seen mbokk même bu fekkee ne yow ki nga dendal 1 mètre la am nga jox ko 2 mètres yi mu yokk ko muy 3 mètres mu toog fa téel la ko ba mu ñëw seet leen nag li ma wax bu baax bu téléphone bu ubbee lu ci waay di war a wax man fii lu nit di def su ma occupé bu jaarul yoon ma tax fii fi influenceur la ne la doxut te doo ko fi dox ancien laa ci ñu tijji dëkk bi laa bokk bu coow ne këll police dañ may woo ci suuf cëll hôpital ñu woo ma fan yëpp ci yitte ay yitte laa nekk suñu benn mbokk mu tànk bi tawat yàlla def na ci xéewal ba toirkal la ñu ngi sant lu baree bari du sama mën-mën nag sama borom la du sama mën-mën de sama borom damay jóg jaayante sama borom ma dooleel ma li ma doon ci dëkk bi nii ba ku ne naan Pathé jërëjëf Pathé gërëm naa ko sant naa ko billahi maa leen gërëm yéen du ci man de sama borom la